asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñuy seetaan fii ci Al Mounir TV ñu ngi leen di nuyoo bu ñu yàlla boole te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéen ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu firi gént tey di numéro 154 wala bu ma juumul 155 di am mbégte ak kontaan di jàkkaarloo waat ak yéen tey nag am nañ fi ay gént yu ñu war a firi mu ñëw ci laaj yi jaar ci WhatsApp. di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci YouTube am nañ chaîne aussi bu ngeen ñuy seetaanee ci TikTok mooy xam sa gént fa la ñuy tontoo bépp laaj bu ñëw ci firi gént ñi leen ñaan ngeen abonné ci bu baax a baax te partagé ko ñëpp mën a jot ci njëriñ bi incha allah waaye tamit ngeen suñu chaîne TikTok bii di firi gént TV mi ngi wéy moom it mën ngeen wéy di ci abonné incha allah. ci neen dafa gént ñu jox ko xar mu weex tàll nee na ma ngay xëcc tànku ginnaaw ba muy laaj loolu lu muy firi xar mu weex ci gént baax na xar ci gént bu fekkee mi ngi dund rek day firi alal day firi wërsëg bu fekkee xar moo xam ne nag dundatul moom kooku musiba la xar muñ rey wala mu medd niki noonu bu fekkee da ngay dafa weex couleur weex day firi wërsëg ba léegi ki neen dafa gis maamam ak benn tàntam ñu nekk ci benn place bu mag a mag place bu ñuy jaayee bu mag waaye foofa amul dara nee na am na ko koy tooñ sax naan ko xoola kii mooy sa maam ak sikkim bu rëy bi muy laaj loolu lu muy firi gis commerçant bu mag mu toog foo xam ne jaayukaay la amul dara mooy koo xam ne dana am lu mu perte ci alalam xëy na nag du nekk loo xam ne du koy yàqal waaye dana perte dara ci alalam ni ki noonu tamit moom doomam bi toog foofu gént nekk ci ndox gis ay jën moom ak ay am di jàmmam ñu nekk fa nee na ñu ne ko heure julli jot na nee na ba mu demee di waaj fekk na am ñu julli am ñu toog di ko xaar bañ ñëwee ñooñu jiital ko bañ ko jiital nag ma ngay julli nee na julli gi xaw a yàgg lool ndax teewlu goo xam ne doon na ko def ci julli gi nee na ci loolu ci la continuer di julli am koo xam ne moom dafa dagg julli gi dem ber julleem ba mu paree mu dem nee na mu continuer moom julli gi julli tisbaar la woon waaye juum na ci ñetteelu ràkka bi bañ sàbbaal ko waaye mu continuer réparer julli gi muy laaj loolu lu muy firi gént ay jën gént ndox day firi xéewal ak ay teraanga gént jën day firi alal ak wërsëg boo xam ne dana ñëw dana dikkal aji gént ji ni nga xamee ne tamit gént di julli kooku bàyyi lu bon la ak di def lu baax koo xam ne day góorgóorlu ci bàyyi tere yi di góorgóorlu ci def digle yàlla yi kooku julli dana ko firi dana firi tamit gëm yàlla gu yokku dana firi aussi ñaan gu nangu dana firi tamit maanaam ay jaamu yàlla yoo xam ne danañ la ko nangul ak ay bàkkaar yu ñu la effacel rawatina nag julli goo xam ne yaa ngi cey sàmmonteeg di ko teewlu bu baax a baax kooku lu baax la ka nga xam ne moo dagg julli gi nag dem julleem bu fekkee koo xam la mooy koo xam ne daal maanaam ay bàkkaaram bëri na wala boo ku tayal la ci jaamu yàlla wala yu mel noonu daal ci jikko yoo xam ne baaxul c'est pas souhaitable juróomeelu gént bi kii neen dafa gis dafa gént ñetti yoon réew mi nekk ci crise réew mi di Sénégal mu gént ko ñetti yoon te moom nee na lu mu gént rek day faral di am gént googu de comme ñu ngi ci janvier 2024 war a dem février 2024 ci ay élection xëy na élection yooyu rek lañ lay won ak coow lu bari li ciy am waaye nag mën naa bañ a yëngal réew mi te ñaanuñu ko yàlla na fi jàmm sax fii ci Sénégal kii neen dafa gént di julli di jàng saar di jooy ci benn ràkka bi jugaat demaat ci ñaareelu ràkka bi jàng saar di jooy mu bëgg a xam loolu lu muy firi gént di julli waxoon nañ ko sànq bàyyi lu bon la ak di góorgóorlu ci def lu baax ni ki noonu tamit jéggaluk ay bàkkaar la ay bàkkaar yoo xam ne danañ la ko jéggal mën na koo firi ak ñaan gu nangu jàng alquran ci gént tamit lu baax a baax la njub la comme ni ko aaya alquran bu waxee inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina ya'maluna salihat alquran day wane yoon di bégal ñi nga xam ne dañuy def lu baax ne anna lahum ajran kabira maanaam yiw bu rëy mi ngi leen di xaar te mooy aljan lu baax la juróom-ñaareelu gént bi kii neen dafa gént nekk ci tefes nee na ñuy xaar benn gaal
waaye gaal ba ñuy xaar ñëwul waaye beneen moo ñëw. léegi nag ñi naan dañuy yéeg ñi ne duñ yéeg, moom nag mu préféré yéeg ci gaal boobu ñëw. bato sax la wax, waaye bato boobu ba mu demee ba mu yàgg nekkatul ci géej gi waaye day daw ci jéeri ji. ba muy daw ci jéeri ji ba mu yàgg ña ngay werante ci ban yoon lañ war a aw, ñi naan yoon bii la ñuy aw, ñi naan yoon bële la ñuy aw. ci noonu ñu jël benn yoon. mu ne kon foofu la yeewoo. muy laaj loolu lu muy firi. gént nekk ci tefesu géej da baax na, kooku xéewal la, stress buy dañ, jàmmi xol jàmmi xel. nekk ci bato tamit moyen de transport la, lu baax la, jot say mébét la, jot li nga bëgg la, kooku tamit avancement ci dund la, kooku lu baax a baax la. waaye ni ki noonu tamit muy daw ci géej ba mu yàgg muy daw ci jéeri ji, mooy nekk ci ay xéewal ba mu yàgg nga am problème, nekk ci ay jafe-jafe, mooy daw gi bato di daw ci jéeri, ndax miinu ñoo gis bato di daw ci jéeri. problème yoo xam ne sax dana indi ay werante ak ay wuute ci seen biir yow ak ña ngi ko seqal. juróom-ñetteelu gént bi kii neen dafa gis ki nga xam ne moom lay ngorool, nee na mu gis ko mu toog ci benn chaise moom waa ji, nee na ñaari mbokkam seq ko, ñaari frère am wala ñaari sœur am seq ko. nee na ndaw si mi ngorool daal di ñëw daal di koy takkal chaîne ak lam. kooku lu baax la, mooy koo xam ne ku am wërsëg la boo sëyeeg moom incha allah. juróom-ñeenteelu gént bi kii neen dafa gént, nee na gis benn ki muy génnal mu yenu benn njaq bu def ndox, maanaam ndaa bu def ndox, ñëw ba ci kanamam daal di daanu toj, ndox mi daal di tuuru. bi ndox mi tuuroo nee na daal di toj ba sax ndox mi moom laal na ko ba mu tarxis daanu. loolu baax na, mooy li ñu waxoon léegi, ndox moom mu tuuru day firi xéewal ci gént. ndox mu tuuru danay firi xéewal. mooy kooku daal borom wërsëg la, ku ko takk moom wërsëg bi da nga ci jëriñ. moom ndaw si nee na dafa gént gis oto, nee na moom mu di ko dawal moom ak ki muy génnal. nee na ñu mel ni ñuy tukki, seen ñaari doom ñi ngi ci oto bi, moom ndaw si mu ëmb. loolu lu baax la, mooy koo xam ne boo ko takkee da nga ci am njaboot, ay yiw yu bari dana la ñëwal ak ay teraan, comme ni nga xamee ne oto loolu lay firi. kii neen dafa gént di nodd, bi mu noddee ba pare mu jàng ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. noddu ci gént mooy seytaane boo xam ne dana la sori, maanaam ay musiba ak ay balaa yoo xam ne danañ la sori. jàng ñaari baatu seede yi mooy ngëm yàlla goo xam ne dana yokk, ak pas-pas boo xam ne dana yokk ci yow. yàlla nañu ko yàlla may. bu ko defee li leen waajaloon ci seen jotaayu firi gént, di ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi, gën a partagé, gën a aimé vidéo yi, loolu moo ñuy dimbale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.